oustaz laa war a waxtaanal tey sama xel dafa dem ci lenn moom mooy maanaam porte à porte maanaam porte à porte bi nga xamante ni maanaam yaa ngi koy baaxee bu fekkente ni ñu ngi jëm ci bis bi képp kuy kilifa te bokk ci tariqa bi rek nga dem sol sa dàll ànd ak ña nga war a àndal dem ziyaar ko waxtaan ak moom ci bis bi loolu man dama koy rafetlu waaye loolu tey pour nga andi ci ay leeral ci xalaat bi nga ko amee noonu tey noo ma koy waxee ci anam bu rafet bi nga koy defee ci magi tariqa bi ci kilifa gi yi ngay fekk ñoom di leen ziyaara di leen wax programme bi. sëñ Habib loolu mën naa ne. nekkul suñu xelaatu bopp. dëgg la. sëriñ Abdou moo nu ko santoon. ñu ngi ko tàmbali ci ñeenteelu at. bi ñu defee xadara bi ci stade. sëriñ bi gis ne mu ngi jël beneen ampleur bokk nag bu mu jëloon. juróomeeli at bi ci la moo sant lu mel noonu. ndax yàlla dogalee ñu njëkk a def xadara bi ci stade bi. sëriñ Abdou ci encouragé pour sant mission ndax moom dafa am nu mu daan doxale étape bu ngeen toll rek dana am waxtaan spécial pour waxtaan ak yow. waaye it su ngeen ci jógee ko dana la tracer benn yoon da nga toppal yoon bi. booy tegu ci yoon bi dawal fa oto sàngam maanaam fas sàngam fasu yitte nga koy dawalee wala fasu dogu wala fasu ñaam. dana rafetalu fastal. ñu génnee ci xadara bi ñu njëkk a def ci stade bi bi weesoo daf muy yónni ay ndaw. nañ ñëw ndokkeel si. xam nga sa kilifa boo amee mission mu sant la ko ba pare. yow yaa war a dem ndokkeel bi. dëgg la. waaye ndokkeel bi man encouragement laa ko jàpp. dëgg la. dama toog ku ñuy wax xalifa loo woo ma téléphone. dama sëriñ Abdou moomu yónni ne naa formé benn délégation ñëw ndokkeel si. ma ne ko wax ko ne ko matu ko. mu ne ma déet sañu ma ko. wax ma rek bés boo xam ne dana baax ma ne ko jeudi ngeen ñëw fi bu ñëw fi nag nekk ak man ba ngoon. semaine bi ci topp ma dem seeti ko. bi ma ko seetee nag waxtaan ak moom mu dénk ma ndénkaane lu sori. bokk na ci lim ma wax mooy maa ngi lay ñaan lii ma la santoon. sant yàlla ndax liñ ci bëggoon yoon wi ubbeeku na. waaye maa ngi lay ñaan na mel ni lu effet. dëgg la. ku def lu effet ni muy jugaatee na nga ko jugaate. bàyyiloo ma xel ci mbir yu bëree bëri bokk na ci réew mi ñu nekk nag may ma jàngal la ko. wax la réew mi ñuy dund nit ñi niñ mel. dénk ma ci dénkaane yu sori. bi mu weesoo nag ba muy jege si la ne ma demal ma ci képp ku sant si. nga yëgalal ma ko. demal ma ci ñiñ bokkal tarixa bi. nga yëgalal ma ko. bi ma ko santee ma wax ko ne ko man de su ma sañoon. nga boole ma ku sant si bu gungee ma. fu mel ni Medina Baye ak yeneen këru diine yi. bu ñu sañoon ànd koo xam ne. dañ ñaan kii doomu Sëriñ Abdou la moo ànd ak ñun man bu ma ko defee witti son ko. ndeysaan. di Hadji Malick dafa wax ne kër gi santul si yàlla la sant. dëgg la. li ci desit mbir mi bëgguma ci dugal loxo keneen kum doonul sansam. yow la doon sa sens moo tax ma bàyyi ko ci sa loxo. ku ciy dugg rek yaa ko ciy dugalal bopp sa bopp. loolu daal moo sabab ñu déplacé wu di dem ci gàttal bi Habib. macha allahu rabbi loolu ñu gis ni rafet na lool macha allah rabbi yàlla na ko yàlla mottali waaye taxawaayu sëriñ Abdul Aziz Al Amin ak ñi nga xamante ni noonu nga ko waxee mu mel ni daf leen a kattanal ginnaaw kattanu yàlla subhanahu wa taala tey mën na ni buñ tuddee xadara bi xel yëpp dem ci sëriñ Abdul Aziz Al Amin ba daaw su ma juumul moom ngeen ko rendre xadara bi moom ngeen ko defoon hommage waaw. bu ko defee maanaam ci ñaata at ngeen toll ak sëriñ Abdul Aziz Al Amin maanaam soññe gi ak taxawaay bi mu doon taxaw ba ngeen agsi fii tey ak ñaata at ngeen taxawu xadara bi
wala ci ñaata édition la toll actuellement. waaw sëñ Habib xam nga xadara. il faut ñu def ma leeral benn mbir. ñun xadara taxuñu woon a jóg. xadara daf ñoo dab. dama ciy defaale occasion leeral benn mbir. bi ma doonee Fata dugg ci xadara bi di liggéey ba bii xadara bi tey ndax kenn mos naa dégg ma woote benn conférence. déedéet. ndax kenn mos naa dégg ma woote benn gàmm. non non te pourtant su ma ko sàkk woon ñu jox ma ko. dëgg la. waaye maa ngi doon liggéey ci beneen côté boo xam ne concerné na diine. keneen nit ma ngay liggéey ci beneen côté mooy mu ngay woote gàmm keneen a ngi woote conférence yëpp day delluwaat ci biir. yàlla dafa dogal ma dugg si ci benn quartier bi amul jàkk. waa quartier bi ñëw seet si ma ne ma bu ñu sañoon am jàkk ci quartier bi ma ne leen bu ngeen ci gisee kër guy jaay. ngeen waxuma ko ma jënd ko. ndeysaan. kër gi takkaloo ak sama kër ñu di ko jaay. ma jënd ko dem wax ko sëriñ Abdou. mu ne ma kon ma jàpp benn bés bu rafet ma ñëw teg ci xeeru jàkk. ndeysaan. ma ne ko bu ma sañoon nga bàyyi ma wuutu la fa mu ne ma du rafet. niñ mel man ak yow ngay teg xeeru jàkk kenn gisuma fa. nit mën na cee wax lu ko yóbbu safara. dëgg la. kon bàyyil ma yónni Serigne Moustapha mu ñëw teg si ko. ba bés ba jotee ay 2 heures et quelque mu woo ma téléphone moom Serigne Abdou. ne ma Moustapha dafa am ngànt waaye danaa la yónnee Habib. ndeysaan. Serigne Habib si. doomam moo ñëw teg si xeer bi bi liggéey bi matee. ma filmé ko dem wan ko mu ne ma lii de jekk na ni bakkan ci xar-xanam. ndeysaan. kon ma tànn bis bu rafet ma ñëw doxantu si fa. daal di jël calendrier bi bind xool ne ma ndax date bii baax na ma ne ko waaw mun noté daal di teg calendrier bi. ne ma waaw lan moo taxoon nga bañ ma ñëw ci tegu xeer bi ma ne ko waaw yaa nu waxoon nañu nit ñi lay fréquenté ñu buñ la indi la ci ay procès. dëgg la. nañ lay indil ay résultats te boo fu ñëwoon procès nga fay fekk. mu daal di ree noppi. ndeysaan. keroog bi mu ñëwee di inauguré jàkk jooju nga xam ne ñaari étage lañ ko def. keroog lañ def xadara fa la mbir mi naroon a yem. ndeysaan. làmmiñu ku ñuy wax Duudu Njaay. ci la yàlla barkeel ba xadara bi judduwaat. ndeysaan. bi ñuy inauguré jàkka ji Sëriñ Isa Touré lañ oo moo lal si malaan. bi ñëwee lal malaan bi yàlla dogal mu weesu mbokk mi sàkku ci man ma gàntal. parce que dama ne ko woon ñun inauguré jàkka moo taxoon ñuy xadara. dëgg la. oote xadara par oote xadara lañ ma ne ko non loolu moom Duudu bàyyi li ngay wax. dëgg la. loolu ma Sëriñ Fata dafa am lu ma la jëwee li ma la jëwee laa lay wax ba noppi door lay wax li ma bëgg. mu ne ma damaa gis ngay inauguré jàkka baas fanweeri baas ak juróom. ndeysaan. amuloo daayira amuloo mbooloo mu topp ci sa kaw. ma ne kii daf ñoo bëgg a def gàcc. ndeysaan. ndax man expérience bi ma am ci la sukkandiku ma ci kàttanu yàlla. gàmmu sàngam gàmmu nga nañ ko nangami at te kenn mu fekk daan tëj fanweeri baas. day baas fanweeri baas ak juróom. dëgg la. kon yëg naa ne lii sa jagle la continuer woote ko. pour bëgg wax ji arrêté ma ne ko may ma waxtaan ci ñam. bi ma demee wax ko Sëriñ Abdou mu ne ma waaw man de xadara boobu. dafa am yëg-yëg bu ma fa jëlee ba léegi bàyyiwu ma. nañ continuer di ko def waaye nga wax ak say mbokk. dëgg la. bu mu doon xew na doon occasion pour dajale tariqa. ndeysaan dëgg la. bala maa bég nag ñu dem ba lal 120 mètres taalibu tijaan yëpp wër ko. ndeysaan dëgg la. ma ne ko jox ma ci ndigal defal ma ci ñaan mu ne ma def jox naa la ci ndigal def naa la ci ñaan. est-ce que. ñaareelu année ñu def ñeent fukki baas ak juróom dolli 10 baas. nit ñi xajuñ ca baas. ñetteeli année ñu def juróom-benn fukki baas nit ñi xajuñ ci tànt. booba fan la woon ban place la woon ban lieu la woon. ñu ngi ko doon defee fu ñuy wax terrain Magadan ci gannaaw marché bët. foofu lañ ko doon defee. dëgg la. ñetti at. bañ demee ci ñetteeli at ba raj loo ko bëri mbooloo ma bëri ñu jógee ko ci Sëriñ Abdou recevoir ma Tiwaawoon ne ma. mel na ni de sunu xadara bii ñuy def. daal mel na ni fañ koy defee xajatu fa. dëgg la. te raj loo ba dafa bëri te bu fa jiyee amee sunu responsabilité lay doon nañ ko jiw ma toxal. dëgg la. ma ne ko góor gi fañ koy defee fu ko gën a yaatu du yomb de mu ne ma waaw kon ñu jéem rek.
ma ne ko lenn moo fi fekk mooy stade mu ne ma waaw mais Cheikh yelloo na ñu defal ko xadara fu gën a rëy stade buñ ko mënoon a lal ci kaw asamaan si sax lal ko. wallaay ndeysaan. waaw mu ne ma def ci yitte rek bu ko Cheikh bëggee dana am. dëgg la. loolu la ma wax yàlla dogal. ñu def ci ay jéego mu xaw a dëgër. sëriñ Moustapha bu sëriñ Abdou moo ci def intervention moom moo oo Alioune Sall. ñaan ko ñu waxtaan ak moom ba mu accepté jox ñu stade bi. ndeysaan. lii moo indi dem xadara ci stade sëriñ Abdou daan na wax ne bëgg lu rëy yóbbuwuñu fa. dëgg la pour que ñàkk fu yaatoo ñu fa yóbbu. est-ce que est-ce que est-ce que. ñii dem di dem ba jëmi jamono. looy def lu nekk du ñàkk ñoo ci bokk la xelaat te àdduna yi noonu lay doxee. dëgg la. yëkkati mbir ñëpp ànd ak yow loolu kenn amu ko lu yonent bi amul kenn mënu ko am. wallahi ndeysaan. waaye danaa ci leeral wax jum ci waxoon wax ju am solo. dañuy toog fi ñuy reeree benn imam la. imam bi bu déggee wax ji dana wax ne maa ko waxoon. dëgg la. mu ne ma yaay organisation bi ci stade bi ma ne ko waaw mu ne ma man d'accord ma ci boobu man ak Serigne Abdou ñoo bokk di reer ak moom ak yeneen i nit. ma ne ko lu tax mu ne ma non man dama ci d'accord rek. ndeysaan. mu ne ma diw ak diw. bés bi ñu daan def ci théâtre bi muy kii ñuy defee suuru kori ci. waaw. bés bi ñu ko daan def. man maa wax ak ñoom bañ arrêté defatuñ ko fa. waaw mu wax ma loolu muy grand théâtre. dëgg la waaw. waaw mu ne ma d'accord ma ci ma ne ko d'accord te gis-gis la ñu ko reer ba pare nag ma ne góor gi. mu ne ma ne ko sama affaire bi gars yaa ngi koy contrôler mu ne ma ci lan. ma ne ko nee nañ stade bi ñu koy defee mu ne ma mais stade bi ci lan. ma ne ko mais nee nañ d'accord ñu stade bi ñu ko mu ne ma gis nga Fata mu ne ma continuer li ngay def. ndeysaan. mu ne ko yow mi ko dénk rek yaa leen neexul. ndeysaan. waaye ku ma ko ci dénkoon ci ñu moom bu mu réussir ko du ko wax. wallaay ndeysaan. loolu bi ci def it. mu ne ma buñ ñu waxee ci xam-xam. ñu tontu leen ci xam-xam bu ñu waxee ci xel ñu tontu leen ci xel. mu ne ma turu fañ koy defee amul solo. lañ koy def moo am solo. dëgg la. mu ne turu fañ koy defee amul solo lañ koy def moo am solo. moo am solo est-ce que. mu ne bu fekkee xasara ci stade dagg mu ne kon suñu gàmmu yi ñu def niñ ciy def. mu ne suñ koy defee du ci terrain. dëgg la mu ne effectivement. ma terrain bu walal gàmmu mu ne nit wuutale fa sabar. wallahi ndeysaan. mu ne waaye yow sa gàmmu ko la yàlla di bindal moom sabaraam te la ko yàlla di bindal. mu ne ma bi ci des it mu ne waaw bu ñu waxee ci xam-xam ñu tontu leen ci xam-xam bu ñu waxee ci xel ñu tontu leen ci xel mu ne bu fekkee ne ci xam-xam la hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ne. ju'ilal li ardu masjidan wa tahura mu ne nuñ koy def. mu ne bi ci des it mu ne waaw adduna bi ñuy dund amul solo. mu ne waaye nit moo fi yeb lu am solo. lu ko mën a jëriñ ëllëg. dëgg la. waaw mu ne kon li ci des mooy continuer li may def rek ñun li ñuy def xam nañ ko malaaka yi duñ ko filmer mukk. mën ko yàlla ñu taxaw dirus. ndeysaan wallahi. waaw tey loolu la ci tontoon li am solo rek mooy nag jëf ji te yàlla tax te gis nga dañuy Habib. ñun ñi doon seq ak Serigne Abdou bés bi. ñun ñoo xam lim ko jaraloon. dëgg la kenn mënu cee liñ ci mën a wax. man li ma mën a wax ci bés. am du doom du kenn ku ko mën a wax. ndeysaan. te parce que bëggoonu ci woon kenn. dëgg la. man mi ko santoon ak ñi ma ko seqal. bu ñu tëjuwaan di waxtaan ñun lay doon kenn ñu rax. dëgg la. ba ci ndénkaane nit ñu mujj a dénk ci xadara bi. daf ñoo wax ne nañ ko fekk ca tool ya buñ ko fekk ci waawoon. dëgg la. tëju naa ñun lu jege 2 heures de temps di ñu dénk ci ñu fonkal ko xadara bi. est-ce que. loolu daal ci gàttal rek. li mooy njur xadara bi ñu delloo la kàtt. macha allahu rabbi li nga indi nga fi ay point yu am solo fi xadara bi jóge ak Serigne Abdoul Aziz ni mu ci taxawee ak peut-être comme li nga wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax amoon na opposant bu ko defee loolu ñu xam ni àddina moo ni demee waaye fa tabarakallahu ñu gis stade tey daaw ban fa ñëwee mu rafet lool ci taalibe yu am discipline mu rafet lool ci wàllu organisation loolu moom lu ma gisal la sama bopp ren incha allahu rabbi ci wàllu organisation noo ko gën a préparé ak ci wàllu sécurité ci anam yooyu. waaw yàlla dogal na def nañ CRD ak préfet bi nga xam ne moo jiite département bu Guédiawaye. ñu ngi koy waajal ci côté sécurité mbooleem lu aju
ci wàllu sécurité. tey rek daje nañ ci stade bi. moom ci seen wàllu bopp xool nañ naka lañ war a defee sécurité bi. est-ce que. mboolem oto yu nekk foofu ci esplanade bi. sant nañ leen ñu jëlee ko fa ndax dañuy pare bu stade bi feesee pour bañ bàyyi nit ñi. ñu pëcc xoo yàq programme bi ñu tëj stade bi ñu ko def ñu wax leen ñu yem ci biti. dëgg la. ndax loolu sax ñu ngi ko tàmbali depuis at bi mujj Serigne Abdou ñëw fi. lañ tàmbali at boobu maa ngi fàttaliku 6 heures lañ tëjoon stade. bii passé defe naa su ma juumul 5 heures lañ ko jël wala 5 heures et quelque. dëgg la. kon wàllu sécurité bi lu mu laaj. ñu ngi koy def ci ñi ngi xel programme bi. bis bu nekk ñu ngi def ci ay réunion. wax dëgg yàlla ngir waajal bés bi la mu laaj ci taxawaay ak yitte. Serigne Abdou santoon ñu ko ñu ngi koy def. su ko defee nag li ci des nag. pexe la. dëgg la. bokkut ak kàttanu yàlla. gannaaw buñ dimbali ko pexe kàttanu yàlla lañ ciy teg. dëgg la. jaam mën naa bëri pexe. mën naa bëri pas-pas. waaye bu àndut ak kàttanu yàlla. du def. dëgg la. wàllu sécurité. effort la yu jaam bi di def ak sabablu. dëgg la. waaye sécurité dëgg ci loxo yàlla la nekk. est-ce que. waaw te Serigne Abdou def ma waxoon wax ju am solo. daf na ma bés bii. Cheikh accepté na ko. est-ce que. ku ko teewee Cheikh takal la garab. allahu akbar. waaw fekk na xadara bi mu mujj ñëw la. mu recevoir ma ne ma xadara boo xam ne ku ko teewee Cheikh takal la garab du ma ko wute. mu ne ma ay xalifa général yi kon yitteeluwul. ndeysaan li ma yitteel mooy doon taalib ci jàmm. est-ce que. est-ce que. loolu lay ñaan yàlla doon. est-ce que. kon ñàkk teew gi moom mënta nekk damay teew. mooy boobu ñu wax ne moo yàlla dogal na mu nekk xalifa général bi ci jàmm. wallaahi. ñu bëri njortu ne du ñëw waaye boobu man ni mu ko dénk. parce que man li mu daan doxaleeg man dal na sama xel mooy daf may oo ba ma ñëw mu dalal sama xel. ndeysaan bu ma déggee ci mbedd bi. man moom yàlla mu wax ak man li may wax ba génn bi lu ñu ngay wax ci mbedd ma rek dama leen di déglu buñ paree rek ma def li may def buñ paree gis bi. est-ce que. waaw noonu daal la ko daan doxalee wax dëgg yàlla. macha allahu rabbi xam naa ni li ñu dese ci temps bareetul waaye dama lay laaj tey boo doon nit ñi nga xamante ni ñu ngi war a ñëw ci xadara bi tey maanaam tey boo leen doon woo ak boo leen doon digal tey ci anam ci wàllu yar ci wàllu discipline tey noo leen di woowee tey ñu ñëw. gannaaw sol bi lu weex. sol lu weex. sol lu weex day taaral bés bi. dëgg la ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sol lu weex surtout ci bésu àjjuma. ñaareel bi ci des ànd ak daal ndax barab bam ay malaaka ñoo ñuy wër. dëgg la. foo xam ne nag malaaka mooy superviser li ngay def. day mel ni dañ sax ci mission rek. ci la team bi la superviser war a bind. na ngay comporté woon nu ko raw na nga ko comporté woon. dëgg la. dama sëñ Habib dama lay wax benn mbir. allez. ñi nga xam ne ñooy dëkk. gis nga bés bi laata ñu koy def ci stade. la ko yàlla woon koo xam ne yàlla dogal na ci bureau yi lay xëy. ndeysaan. yàlla wan ko ba wan ko nu malaaka yi di wàccee ci mbooloo bi mu wax ma ko. est-ce que allah. wallahi alazim. allah akbar. te boobu dama guñ ci stade. dama xëy damay wax ni mu demee pour nit ñi comprendre dama xëy benn suba. dama téléphone dañu fekk ci appel yu bëri muy moom. mu ne ma suñu fataa nga baal ma. jàmm waxew mu ne ma. dama lay laaj ndax dafa am beneen mbooloo booy woote bu bokk te xadara ñi ngay def ci terrain bi ma ne ko man de wax dëgg yàlla xadara boobu rek dañuy oote mu ne ma déedéet. man li ma gis ma ne ko mu ne ma mat na li nekk ci terrain bi juum. allahu akbar. te yàlla dafa ma wan benn mbooloo moo xam ne damay xool ba sama bët la. mu ne waaye ma gis ci digg mbooloo mi ñu def ci benn cercle. ma jékki-jékki rek gis ay jën yu bàyyeekoo ci asamaan bi di wàcc ci digg mbooloo waaye yëpp ñu ngi am laaf seen yaram bi yëpp doon leer wallahi laatu. est-ce que. ajjuma laa nekk. dëgg la. te jomm naa di wax lu am. rawal. bés sax. waxtaan naa ba tudd turam ci mbooloo mu yëg ko ne ma man nag bëgguma tuus ñaan naa la boo koy waxati bu tudd sama tur. est-ce que.
mu ne jëmm yi bi ñu àggee ci digg mbooloo mi dañoo wax ne ku dul moom ba mu yegg si ci ñoom. nee na bi ñu ñëw mu jël benn bit. jox ko ne ko boo demee nga jox ko Fata Sarr nga wax ko ne ko. lii muy organisé waa asamaan dégg nañu ci. allahu akbar ndeysaan. bi ma waxee loolu ma ne man de benn mbooloo rek laa xam. mooy xadara bi ñuy def ci terrain bi mu ne ma sëñ Fata du boobu. at ma ca topp. fekk na boobu xat na ci lañ ko toxal mu dem ci stade. dëgg la. nee na ma ñaareeli guddi ma tëdd. yàlla wan ma. benn góor bu nekk ci digg mu ne ma bi ma yoree digg bi maa ngi ñëw di la wër yow pour gis la jox la digg. waaye mënumaa yegg ci yow. fu ma tourné rek maa ngi jàkkaarloog benn góor boo xam ne. mu ngi yor mu ngi jàkkaarloog man fu ma tourné rek jàkkaarloog moom mënumaa àgg ci yow. ndeysaan. mu ne bi ma tëddee ñaareeli guddi ñu ne ma góor googu mu ne góor gi Siise la sant waxoon na ma turam mu ngi dëkk Sangalkam. nee na fu ma tourné rek yem ci góor gi. ndeysaan. nee na ñaareeli guddi bi ma tëddee ñu ne ma kooku yeneen tubi la. moo nekk ci biir mbooloo mi waaye dalaa làqatoo góor gi. sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan. est-ce que. yàlla dogal na. xaw ma lan waaye li Serigne Abdou ni mu ko bëggee woon yàlla defal na ko lu jiitu mu ngi jógee ko ndax. keroog bi ñu recevoir. ak xadara bi ñu gisee ñu laaj ko yan critique nga ñuy defal mu ne ñu satisfaction totale la. est-ce que. ndax ñëpp a mooy oo di ma félicité te yéen a ko waral su ma mënoon a su ma amoon mbubu mu oo. wallaahi dama la koy solal. dëgg la de. waaw. ndeysaan. kon nag ñu ngi ciy sant yàlla. di ñaan ñëpp rek kuy ñëw. nga xam ne du barab ba. dëgg la barab ba mën naa ñàkk lijaaba waaye mbooloo ma am lijaaba. dëgg la. waaw mbooloo ma mën naa bañ a am barab ba. mën naa bañ a am lijaaba waaye mbooloo ma am lijaaba. est-ce que dëgg la. ñun ñi jànkuwanteeg mbir mi nit ñi di jàkkaarloo ñun di ñu wax. lañ fa jëlee ak lañ fa yëg. dama am benn xale bu jigéen boo xam ne bokk ci tarixa bi. dëgg la yàlla seede na ko. xadara bi weesu dafa weesu. woo ma téléphone sama jigéen la. li ci yàlla dafa dogul sax mu yéene. dëgg la. ngeen baal ma maa ngi dox nii di jëm ci kër gi. waaw waaw ñooy daayira noonu mu rajo bi ngeen di dégg. waaw amul solo amul solo. yàlla mi dogal. moom xale bu jigéen bi mu wax ak man. Fall la sant. dëgg la sëriñ Sata ma ne ko mu ne ko bi ma juddoo ba léegi. bi ma toogee ci xadara bi. ni ma yëgee yàlla mosoo ko yëgee yàlla. allahu akbar. waaye xam nga lan moo ci yéeme. laata 2 mois am na jëkkër te ki ko takk. Caama Tijaan la tudd. est-ce que macha allah. allahu te akbar. yàlla dogal na bi muy ñëw. bu set defam. est-ce que. kon ak yeneen ak yeneen ay ñoo xam ne nee na bañ fa jugee ko lañ ñaan sa la ko yàlla dogale. dëgg la. waaw kon nag ñun suñu xel dal na ñun ñu ngi ko sant. résultat yi ci juddoo yi ci bokk ci tarixa bi ndax tamit mat ndax kàddu gi mu ngi gën a gudd waaye ñun at mu ne. du dañuy dajale mbooloo bi rek sëriñ après joxoon na mu fukki turi yàlla ak ñett yoo xam ne. bu defee 6 mois benn turi yàlla bu nekk danañ ko def 24 millions. 24 moom millions 24 000 de 24 millions. 24 millions est-ce que. yaa salaamu danañ ko def 24 millions. est-ce que. yaa Lopin danañ ko def 24 millions yaa Karimu yaa Rafaaxu yaa Jaamiu ndeysaan. yaa Fatah Basmala danañ ko def 24 millions asmaallahu wa ni'mal wakiil 24 millions. allahu akbar ndeysaan. jox ñu dog ci say fii dog ñu jox ci Jawharatul Kamal. te am ndeysaan. na ci benn jigéen boo xam ne salaatul faatiha rek ndeysaan. danañ ci def juróom fukki junni. allahu akbar. yàggul sama ki ma ko dénk nga xam ne mooy distribué dog yi. nee na ma dog yi yéemi ne mu ne ma ndaw si liggéey juróom fukki junni yooyu laata muy pare. yàlla may na ko ku bokk ci tarixa bi doon kilifa gu mag. est-ce que. kon dog yooyu mooy lal xadara bi doon a ñëw. kaamil alxuraan li mu laa taxaf lañ tàmbale woon daaw ñu ngi yem ci fukki junni kaamil alxuraan. Saalum ak Fuuta fu nekk la ñuy jàngee kaamil alxuraan. dëgg la. bi mu lamboo bés boobu kon li ko laal ñaan. dëgg la dëgg la. dajee wasifa xadara door a ñëw nag la cay tegu daanaka la doon farata bi loolu la. dëgg la mooy wasifa xadara. kon ñu ngi koy sàmmal moom sëriñ ab li mu bëggoon na mu ko bëggee woon. ñu ngi ko koy sàmmal. ci kàttanu yàlla. yàlla nañ ko def nag sëriñ Habib. door
dooree yàlla yomb na. dëgg la. xam nga lan moo jafe. door ci yàlla mottali ci yàlla. est-ce que. buñ toll ni seytaane dafa ngem dana ñëwee nu ne nag. dëgg la. dana ñëw sol mbubum alal. dana ñëw sol mbubum ñu bàkk la liñ fi def kenn defu ko fi. bu dee loolu la tax a jub. da nga ci am loolu waaye yàlla day rocceeku. dëgg la. bu dee xaalis la tax a jub da nga ci am xaalis waaye yàlla day rocceeku te tôt ou tard day yàq. dëgg la. waaye loolu la lalee ko yàlla wóor na ne yàlla tax ngay def. lu yàlla samp pexe du ko yàq. waxi du ko yàq. est-ce que. waaw su ko defee daal ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla dimbali ñu. ndox yi yàlla nañu yàlla ndox ba ñuy jëf ngir jëmmam. amiin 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 amiin. waaw buñ naree jëf te jëmmam ji taxul yàlla nañu wëlbati ba ñuy def ngir jëmmam. amiin amiin amiin. incha allah sëriñ Habib. incha allah léegi sama question bu mujj rek xam naa ni comme ni nga ko waxee xadara moo ñu fa yóbbu mais ci kàttanu yàlla ci teewaayu sëriñ Papa Malick Sy ndax ginnaaw bu ñu defee sunu wasifa def sunu xadara dina am message yu jàll ci teewaayu sëriñ Papa Malick Sy. léegi pour finir guddi gi wala pour finir bis bi loolu yi tamit nag nan nga koy indee rek bu ko defee nga mën a tàggoo incha allahu rabbi ndax ñu ngi bëgg a yàgg a yow ci ligne bi. incha allah ci teewaayu Serigne Pape Malick li ñu war a def tamit xalifa bi. muy Serigne Mbaye Sy Mansour nga xam ne mooy xalifa général de Tidiane. bi jógee ko li ñu njëkk a def mooy nañ toog ba déglu kàddoom. am ndigalam ndax ñun discipline lañ bëgg a doxal. dëgg la. tey bu Sénégal yëpp àndandoo woon nañu yaa jiite réew mi danañ tànn da ko yaay suñu kër. dëgg la. lii ñuy doxal it ma wax la Serigne Habib. doxal naa ko ñetti at yoo xam ne dama ne bu ci kenn dugal dërëm. est-ce que. ñetti at laa la wax de yoo xam ne dama ne bu ci kenn dugal dërëm bu leen bind kenn leetar bu leen seeti kenn. heure bu ma tënee da ngeen ko yëg. waaw kon ndeysaan. ñeenteeli at bi laa ci tàmbalee am bor dem seeti Serigne Abdou wax ko mu ne ma xam naa. sant naa nit lu gën a tuuti lii mu may jël ma. waaye li ma bëgg. kuy xaar ñu jox la nga def ci doo ko réussir koo xam ne lu mu am ñu jox ko lu mu am def ci luñ ko jox mu def ci moo koy réussir. dëgg la. bu ñëwee dinaa la dimbale loolu moo sabab xadaraat bi ñu ngi joxe 3 millions. ndeysaan. kon li ñuy bëgg ñun li ñu jàpp mooy ñun dañu war a am discipline. discipline mooy am kilifa. daaw suñu liggéey toog nañ liggéey daaw bi 1 mois lañ ko def. dëgg la. te liggéey bi toog nañ ba mu dem 1 mois ñu door a jot ndigalu kilifa gi. mu xamal ñu ne moom lu Serigne Abdou joxe woon ndigal. lu ñu wóyal ko amu ko. dëgg la. te bés bi li ci am solo mooy nekkul bés boo xam ne day sens. ak mu nekk rek benn ajjuma lay doon moom bi mujj avant ñuy koor boo teelloo daaw noonu la doonoon. dëgg la. Serigne Abdou nee na noonu la ko bëggee woon. est-ce que. kon ci teewaayu Serigne Pape Malick la gannaaw barki démb. am nañu jotaay bu yaatu waxtaan bu yaatu. dëgg la. mu xamal ñu ne it lu ñu bëgg nañ ko wax lu ñu mën a jàppale danañu ko jàppale. ndeysaan. incha allah xalifa bi it wax dëgg yàlla dimanche rek. daje nañ ci benn barab néew nañ. ndax mu xamal ma ne ma lu ngeen di doxal rek doxal leen. da ngeen ànd ak Serigne Pape Malick. ndeysaan. jeex. macha allahu rabbi xel dal na. xel dal na bu ko defee ñu nit dañ leen di ñaanal rek yàlla kàttanal leen. parce que mbir mi rëy na ba nga xamante ni macha man moom xaw ma ñaata nit ñoo ma woo rek di ma wax ni ma dinañ ñëw ndax am na ñoo xamante ni mosuñoo ñëw mais nin koy gisee ak ndeysaan mel ni yàlla day woo seeni ruux pour ñu ñëw waaw di wax rek ni nit ñi sopp nañ bis bi lool comme ni nga ko waxee rek yàlla nekk yàllay kese daaw wax nga baat boobu bi ma la waxee ak yow bi ma waxee ak yow nga ni yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla nekk yàllay kese man lu ma façon baat yooyu dama koy sopp ci organisateur bu toll nii façon bii di waxee nii loolu rek mu ngi wane ni nit a ngi def dara gisu ko leneen mu ngi xool tawxiid ba nekk ca kanam bu ko defee loolu mu nekk lu rafet yàlla na la ci yàlla sàmm yàlla lafal la cat ñu ngi koy continuer di ko continuer ba buñ demee ca kanamu mag ña doo rus ñu nit duñu rus. incha allah. waaw fa tabarakallahu. moom doon na sëñ Habib. yàlla seet na nit ñi sëñ Abdou santoon defaguñ ko koo xam ne ni nga santoon defagoo ko doo dala bàkku. ndeysaan dëgg la de. waaw doo dala bàkku peut-être bi ci des gis nañ lu ci waay def ba di ko bàkkoo. nit teg na fukkam sa amu ko. mbir mi du ñun. dëgg la. gis nga xottu oto. dawalal oto moto rëy dawal oto. dëgg la. waaw ñun ay xottu lañ rek. dëgg la. yu
waaye lay doxal mbir mi ñun xamuñu kon dañu arbaatin muhlikatin lil abdi ana wa naami suma lii wa ilmi biñ njëkk a def xadara bi ñu weesoo ma daje ak staff bi may àndal di liggéey dama ne leen attention la seytaane ngeen mu ne te buñ deful attention mu fay dëgg la dañ leen dinañ dégg lu ne waaye man leen xam ngeen lu gën a jëndee seere ñu ne may leen fixé dëgg la neexu la seere dëgg la dana waral nga yab koo warta yab dëgg la wala nga xeeb koo warta xeeb wala nga woote loo warta woote kon ñun jàpp nañ ni ci mission lañ nekk liñ man ci sellal ko danañ ko def la ca def nag ci loxo yàlla la ne dëgg la tey xam nga lan laa sante yàlla ma daaneel sëriñ Habib xadara bi bu fi yemoon tey ci wàllu amu àdduna du ma wàññi dara dëgg la bu fi yemoon tey nga xam ne arrêté na du ma sentir ci sama amu àdduna dara lu ci wàññi dëgg la parce que mën naa xam ne liggéeyu yàlla lu ciy ñëw ma ne dañuy joxe ko ci sunu mbir mi téye leen yéen ñu organisé financé leen su ngeen paree rendre ma compte gis nga kilifa buy joxe xaalis man lañ amal contact dëgg la waaye du ma nangoo dem man dong damay ànd ak ñoom mbooloo mi ñu toog récupérer xaalis bi xam ne diwa ko joxe ñu noté la ma wax daaw xam nga di ànd ak nit lu jóge 7 ans dara lu leerul luñ gis nga jëf ko amul dëgg la ñu jëm ci wàllu alalu te parce que xam naa programme bu ñu toll bu weesoo nga ne benn dërëm jaaru sama loxo ñu bëri duñ ko gëm dëgg la waaye gis nga nit ñi loo wax ci mbooloo ñu topp ko ak te déggoo ci dara xamal na la ñuy wax dëgg la de dëgg la waaw su ko defee nag loolu daal la ñuy wax pour nit ñi déglu explication bi li ko waral mooy dafa am ñoo xam ne dañoo jékki-jékki rek suri xadara bi xamul suñu bàyyee ko dëgg la effectivement waaw xamuñ historique ko xadara bi dañoo tëb lépp rek xamuñ li ko jur xamuñ ne xadara taxu ñu woon a jug ñuy wax kon nag kooku doo ko mere dëgg ndax la dafa xamul nit bu xamee dafa am benn kilifa bu ma toogal ma expliqué ko xadara mu jox ma loxo ne ma baal ma àq ndeysaan yàlla seede na ko allahu akbar ndeysaan ne ma mu dama ko seen ci télé bi rek ñu lii folklore la waaye su ma ko xamee woon nii du ma ko wax ndeysaan jeex ndeysaan mu mais ngi dafa noonu explication bu gudd boobu ñu di ko def dëgg pour ñi la xamul xam rek effectivement wax dëgg fa yàlla incha allah ni nga ko defee am na solo indil nga ñu ci histoire wa xadara bi jugee inauguration la bu ñëw ak fam toll ak ña ko sabab nga xamante ne xadara yëkkatiku ko woon mais namm yàlla la ak bëgg-bëgg boo xamante ne Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Al Amin gis na ko te xam na ni Seydina Cheikh comme ni nga ko waxee maanaam ëpp na loolu mën bu fekkonte ni dañ ko doon xadaraal lu gën a ëpp loolu dinañ ko def macha allah di ñaan yàlla na jëm kanam comme ni nga ko waxee yéen di leen ñaanal comme yéen a koy taxaw ñun ñëpp ñu ciy dem di ci barkeelu di leen ñaanal rek yàlla ñu yàlla sàmm yéen it yàlla leen yàlla sàmm. man maa ngi suivre li ñuy liggéey. ndeysaan dëgg la. rafetlu naa ko lool. jërëjëf. te it soxla nañ ci lu bëri lu mel nii. dëgg la. ñu ngi ñaan daaw it gis nañ liggéey bi nga ci liggéey ndax jamono jooju duñ suivre waaye bu weesoo danañ suivre ndax. dëgg la souvent bitim réew laay nekk te damay am temps. dëgg la. kon li ngay def yëpp bëgg naa jokkale la ak ñi yor communication bi. dëgg la incha allah. ngeen gën ci taxaw rek incha allah jërëjëf. incha allah ñoo gën a kontaan jërëjëf ñu ngi lay bàyyi xam naa dinañ déggante incha allah. jërëjëf Ba. jërëjëf. macha allah rabbi oustaz Fata kaddu yi rafet na lool waxtaan nañ plus de 35 minutes ndax doonoo débuté 1 minute dama ni woon maa koy woo mais faf mu woo ma sama nuyoo dama ko dagg jël ko ndax moom it dafa xawoon xat mais mu may ma temps bi ci moom 35 minutes mën naa ni yiw la yàlla na ko yàlla sàmm Hadji Maodo Malick Kébé maa ngi jot sa message nee na waa boutique Tidiane ca kurus yu rafet ya bu ni xadara mën nanoo dem foofu mu jox ñu ca kurus ya ñu dem xadara fa tabarakallahu waaye Habib Diop bi nga xamante ni mooy ànd ak ñun ci bis bi dama gis sànq message am mu ñuy tàgge waajuram bu jigéen di ko wax ni yàlla na ko yàlla xare aljana ñu ngi ànd ak moom naqar wi di ñaanal waajuram yàlla na ko yàlla xare aljana di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ñaanal mbokk jullit yëpp yi dëddu yàlla na leen yàlla yërëm sëñ Habib ñu ngi lay ziar bu baax a baax
di la massawu bu baax a baax ci sama tur ak turu xadara bi yëpp fa tabarakallahu mbokk yi nekkoon ci commentaire bi fa tabaraka